أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq di leen baal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal yéen mbokk góor a sàmm delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey moo nekk sunu juróom benneelu daje ci koor gi ñu ngi woon ba léegi ci suuratu nuur waaye ñu ngi war a doore fu ñu yemoon di ñeen fukkeelu aaya ci suuratu nuur gannaaw a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim wax ja borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dooroon mooy continuer te dafa doon joxe masal ci yéefar yi di wax ni jëf yéefar yi nga xam ne dañoo jàpp ni jëf yu baax la mu niroole ko ak njënduux nga xam ne dañuy dafay dem ba yowmal xiyaam rek mu yaakaar ne am na fa dara fekk mu fa dara waaw laytee mu am fa dara nag mooy jëf ja daa teguwul ci ngëmte ki koy def dafa gëmul yàlla gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmul bés penc moo tax comme yom ca def yëpp du ko jëriñ dara yàlla joxe waan meneen misaal wala mu ni man nga leen a misaale nii itam moo tax mu ni aw ka zulumaatin wala boog nga ni ñoom de moom mi nga xam ne mooy kuréer kooku mu joxe misaal ci moom mu ni wala da nga naan dafa mel ni sax ay lëndëm fii baxarin ci géej lu jiyin gu lëgg géej gu xóot nga xam ne yaxshaahu man ko muur mawjun douze mooy vague boo xam ne min fawqi nekk na ca kawam mawjun beneen vague te min fawqi ma nga nekk ca ñaareelu vague ba muy douze ba saxaabun ay niir waaw yaa ngi yàlla borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nee na ki nga xam ne gëmul yàlla nekk ca la ka neex baya boo jàpp ni ci lëndëm gu mel nii la nekk lëndëm ga mooy lan muy ki nga xam ne ab mool la nappkat la nekk ci biir géej di napp yàlla dogal guddi jot vague guddi jot loolu benn lëndëm la vague géej gi vague bu mag ñëw nga xam ne dafay yëkkati gaalam gi vague bi dem ba tiim ko waaw vague boobu ba mu ñëwee ba tiim ko la jëkk vague ba di dalaat beneen vague ñëw muur vague booba dalaat ci kawam mu ne ba gannaaw vague boobu asamaan si xiin ba ñuul kukk waaw asamaan si xiin ba ñuul kukk boole ca mu ne nag te lëndëmu guddi gi moo jiitu beneen vague bu njëkk bi ñëw indaale lëndëmam vague ñaareel bi ñëw indi lëndëmam xiin wi indi lëndëmam mu ne nag lëndëm yii ku ñu daje ci moom waaye ndax da nga mën a gis dara doo mën a gis dara waaw muy bëgg a wax nag ni ki nga xam ne dafa weddi borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafa mel ni lëndëm yi yëpp ñoo ko jat ba tax du mën a gis dara yàlla ni mu ngi noonu moo tax mu yàlla ni zulumaatun lëndëm yooyu ñeenti lëndëm yooyu mu tegle ba'duha lenn la fawqa ba'din ñëw ca kaw lenn maanaam lëndëm tege ca geneen lëndëm tege ca geneen tege ca ba ñuy ñeenti lëndëm nga xam ni waa ji nekk ci biir gaal gi isa axraja yadahu bu génnee loxoom doon ko xool nii mu jege ay bëtam lam yakad yaraha xëw koo gis du ko gis te lool ku ne mën na koo nat boo duggoon tay ci néeg xëcc buntu bi tëj fay lamp bi guddi boo xoolee sa loxo doo ko gis mi ngi noonu lëndëm gu mel noona nag mu ne ca la yëfër ya nekk mu ne sax raja yadahu lam yakad yaraha xawta gis loxom ba lu tax dafa nekk ci lëndëm moom dafa ñàkkug leer mu ne waman lam yaj'alillahu koo xam ne yàlla defalu koog leer waman lam yaj'alillahu lahu koo xam ne yàlla defalu koog leer waaw koo xam ne yàlla defalu ko rek nuuran ak leer fama lahu min nuurin kooka du am leer fu muy jëlee leer ku yàlla defalul leer fooy jëlee leer
kon mën nañoo boole baat yëpp wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran koo xam ne yàlla defalu ko ak leer fama lahu min nuurin moom fan lay jëleg leer xaw ma ko de waaw xaw ma ko mi ngi noonu wax nañu ne am na benn yahud boo xam ne moom navigateur la woon nappkat la woon da daan dem ci géej gi guddi aaye bii nañu ba mu wàccee mu settantal ko muy topp alquran settantal aaye bi xam ko daan ni waaw ki wax lii kumu ñu ni ko mooy ki ne yàllaa ko yónni de moo wax lii de mun ya moom dafay dem géej wala du dem géej day dem géej guddi ñu ni ko demu ca bëccëg sax ba fay dem guddi mu daa di tuub daa di tudd ñaari baat seede ñu ni mu ne lii ki ko sàkk def ko rek moo ko mën a wax nit mu xam ko waaw kii daan ni wax ji kani dañ ko yónni ka ko yónnee ko wax lii ndax ka ko yónni moo def loolu te lii dama koo dund mi ngi noonu ci la jaare moom daa di tuub yàlla nee na alam tara xanaa gisu xam maanaam xanaa xamoo ni anna allaha naka yàlla de yusabbihu lahu dana sabbal ko man fi samawaati képp ku nekk ci asamaan si man ismu mawsul li aqilin la waaye dafa yóbbaale wal ardi ji ñu ne ci suuf aqil yi ñoo nekk ci suuf mu boole yëpp daal di jëfandikoo baatu man moo tax mu ne alam tara xanaa xamoo ni anna allaha naka yàlla yusabbihu dana sabbal lahu ñeel ko man fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan wal ardi ak képp ku nekk ci suuf ak lépp lu nekk ci suuf wa tayru ak njanaaw yi nga xam ne bu ñu nekkee ci jaww ji de saafaatin dañuy sàppe dañuy ran ñu ne lu tax borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu ni man fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan si ba pare ñëwaat ni wal ard ak lépp lu nekk ci suuf ba pare génneewaat ci tayru te tayru xanaa njanaaw la lu nekk ci suuf kon wa tayru mënoon na bañ a ñëw ñu ne waaw wa tayru dafay nekk moom day nekk jamono joo xam ne tayru du ne ci asamaan du ne ci suuf ci diggante bi lay nekk te mooy bu naawee njanaaw li picc yi bu ñu naawee nekkatuñ ci asamaan si waaye nekkatuñ ci suuf si moo taxit sifa bi mu leen jox mooy melal bi mu leen melal ñoom mooy saafaatin kon ca kaw la ñuy naawee di rang waaw tàllal seen lafiya rang fa mi ngi noonu de loolu mooy alquran yàlla nee na kullun képp lépp lu mën a doon nag muy picc mi muy nit ki muy malaaka muy lum mën a doon kullun kon ñëpp la boole lene ca kaw asamaan saak lene ci suuf kullun képp ci ñoom xad alima xam na salaatahu julleem de xam na nu muy jullee moo tax nga picc mi nga romb xam na nan naka lay jullee de wa tasbihahu ak naka lay sàbbaale yàlla lépp a ko xam muy nit muy leneen na ngay mën a yàq sa julli xam boo ma waree sujjoot qabla salaam wala nga war a sujjoot ba'da salaam yàq goo lay defaraat sa julli ni nga ko xamee ñoom it bu mu ci mën a doon muy malaaka maag picc maag lu mu ci mën a doon na muy sàbbaale yàlla ak na mu koy jaamoo bu yàqoo xam na na mu koy defare wallahu yàlla moom alim moom it aji xam la bi ma yafaaluun ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def mu dellu ni walillahi yàlla moom ñeel na yàlla mulku samawaati moomeeluk asamaan yàlla moomeeluk asamaan lu sax ci asamaan ak asamaan moo ko moom wala ardeek suuf loolu neexatu la werante waaye nag wal masiru mujj waay ba ilallahi ba tey jëm na ci yàlla ñëpp ci yàlla la ñuy mujj de mu atti leen mu dellu ni alam tara xanaa gisu xam maanaam xanaa xamoo ni anna allaha naka yàlla yus ji dana màng dana màng buñ ko doon wax ci nit dañ naan dana jiital saxaaban niir yàlla nee na xoole lii may def yàlla dana jiital aw niir summa yu allifu gannaaw ba mu daal di topp baynahu diggante niir ak moroomu niiram summa yaj'aluhu gannaaw ba mu def ko rukaaman ñu rankaloo fa tara nga daal di gis alwadaxa tawba yaxruju muy génn min xilaalihi ca biir niir wa allahu akbar yàlla nee na xanaa xamoo ni niir yi ngay gis ci asamaan si maay jekki ba mu yàgg rek ma dajale jële fi aw niir mu ñëw ma jële fi aw niir dajale leen bu ñu dajee duggante taw daa di am moo tax ñu ne
lépp lu mën a doon de yàlla góor ak jigéen la ca def ñu wax ne aaya bi mooy wane ni niir yi dafa am góor ak jigéen te it dañuy sëy ndax loolu moo waral borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu di leen dajale bu ñu àndee daa di sëy ta ndox daa di génne ci ñoom mi ngi noonu alam tara mooy xanaa xamoo ni anna allah naka yàlla yus ji saxaaban mooy màng mooy jiitalaw niir summa yu àllifu gannaaw ba mu tàpp ko baynahu ci digganteem ak beneen summa yaj'aluhu gannaaw ba mu def ko rukaaman ñu rankaloo ñu sësaloo fataral wadxa nga daa di gis nag taw ba yaxruju muy génn min xilaalihi ca biir niir wa yunazzilu yàlla daa di wàccee nag min asamaa'i ci asamaan si min jibaalin ci ay doj min jibaalin ñu ne firi na ko ci kanam min jibaalin ci ay doj fiiha ca taw boobu nga xam ne min bardin laala moom yuur la muy nuage nee na taw ba dafay wàccaale nuage waaw wàccaale nuage moom la ma ngi doon wax tawu yuur waaw bu ko defee fa yusibu bihi mu daal di jot ca nuage boobu man yasha ku ko neex nga xam ne nuage ba am na ñu mën a lor waaw fa yusibu bihi man yasha mooy am na ñoo xam ne dañ cay loroo am na koo xam ne bu tawee bu nuage bi wàccee am na réew yoo xam ne doo xëy sax doo ko mën am na réew yoo xam ne dañuy wax ne sa oto sax doo ko mën a tijji mi ngi noonu loolu mooy fa yusibu bihi man yashaa'u waaye wa yasrifuhu am man yashaa'u yàlla nee na masaari soppar ñi loraanga jaca nekkit wëlif ku ma neex waaw wa yasrifuhu am man yashaa'u yàlla nee na am na ñoo xam ne duñuy masa loroo ci nuage ndax am na réew yoo xam ne du fa am nuage du fa wàcc wala taw yur bu fa amee lu raar la ñun mas nañ koo fekke bu ma juumul benn yoon wala ñaari yoon mas nañoo gis muy taw ñu jekke mu yàgg ñu naan glace a ngi wàcce ci kaw asamaan si aywa muy wàcc mu weex tàll mi ngi noonu loolu am na ñoo xam ne sax faf yàlla fekkeeguñ ko mi ngi noonu wa yasrifuhu amman yashaa'u yakaadu mu ne xaw tuut sana barxihi leeru mela xam nga muy àndal yazhabu di demee bil absaari ci gis nga doon xool dara mu ni ray sa bët yi mel ni lu muuru gisatoo loola nee na yàlla nee na noonu lay def de mu ànd ak melax gu leer goo xam ne mën naa muur say bët yàlla ni yuqallibu llahu yàlla mooy soppar ñi al-layla guddi wan nahaara ak bëccëg guddeeg bëccëg de yàlla leen di soppi léegi ñu ngi woon ci guddi yàlla soppi na ko jële ko fi andi bëccëg bu ci kanamee tuuti mu soppi waat bëccëg bi andi guddi te kat li ñuy wax doo xam kat bu ci yàlla soppar ñi morom jafum koy denc en tout cas daal borom duray di nee na innal jadidayni isa mastawlaya ala jadidin adna yaahulil bila nee na innal jadidayni naka ñaar ñu bees ñii waaw mooy guddeeg bëccëg na leer ni nag gu ci ñëw nag gu bees la waaw guddi gi dañ koo tàmm rek waaye guddi gi nekkul di répété wu de waaw guddi gu ñëw rek gu bees la guddi gu ñëw gu bees la li la koy wax mooy guddi gi li lay wax ni guddi gi du ñëwaat waaw guddi gi du ñëwaat mooy da ngay jël rek benn dat waaw bu dee juróom-ñeent wala fukk wala fukk ak benn ci weeru koor gi 1447 loolu du del si waat guddi googu du del si waat ci misaal juróom-ñeenti fan wala fukki fan ak benn ci dahru Ramadan 1447 loolu kenn du ko gisaat waaw mu ngi noonu kon kay guddi gu bees la beneen guddi ñëw nekk lu bees mu ni nal jadidayni naka ñaar yu bees yi muy guddi ak bëccëg isa mastawlaya ñoom ñaar daal bu ñu méngoo bu ñu seqee ala jadidin ci aji yees jiine ñoom muy ab liir àddina yaahu ñoom ñoo koy mujj jegee lil bilaa ci ràpp ñoo koy màggatal nee na ñaar ñu bees ñii buñ bàyyiwul ku bees kii dana màggat waaw maanaam guddeeg bëccëg buñ bàyyiwul liir bis bu nekk rek ñu fekk ko fi buñ ñëwee fekk ko fi guddi bu ñëwee fekk ko fi bu dem bàyyi ko fi bëccëg bu dem ñëwee fekk ko fi bu dem bàyyi ko fi nee na bala ñu ko bàyyi danañ ko yóbbu ci màggat rappal ko mi ngi noonu
waaw moo tax mu ne yuqallibu laahu yàlla mooy soppal yàlla la guddi wa nahaara ak bëccëg inna fi zalika naka nekk na ci loolu nag la ibratan ak waar nekk na ca nag ibra na koy xalaat daal da nga ci waaroo de da nga ci yéemoo waaye nag li ulil absaar ñeel borom gis-gis yi ñi nga xam ne nag am nañu xalaat ba cay am yu ñuy gisee ñooñu ñoo cay xalaat mu dellu nag indi beneen aaya boo xam ne moom itam mel na ni aaya yi ñu génn nga xam ne daanaka aaya bi da nga koy firiwaat ko yàlla nee na wallahu yàlla xalaxa moo bind kulla dabbatin daaba yëpp ñëpp la yàlla bind ñëpp kulla daaba lépp luy dukkat waaw lépp luy dukkat lu mën a jug dem waaw moo xam ak looy mën a doxe rek kooka yàllaa ko sàkk de wallahu xalaxa kulla dabbatin yàllaa sàkk lépp min maa inte cim ndox la leen sàkke lu mën a doon rek cim ndox la yàlla sàkke loola kulla dabatin min maa in fa minhum nee na yàlla ni am na ci ñoom ñooñu ma sàkk man yam si kook dafay dox ala batnihi dafay doxe biiram koo xam ne biiram lay doxe loolu nag nga indi ci bu dee boo jëlee ci borom bakkan yi nga misaal ci lu mel ni jaan muy bàyyi ma yi lu mel ni jaan dundadi nga jël ko lu mel ni jaan waaw mu nga noonu wa minhum am na ci ñoom it man yamshi ala rijlayni am na luy doxe ñaari tànk kooku moom jërul sori nit ñaari tànk lay doxe de waaye wa minhum am na ci ñoom it man yamshi kooku dafay doxe ala arba'in ci ñeenti tànk loolu mooy wane waaw mi ngi noonu kon lii moo fi ne kuy doxe biiram koo xam ne biiram lay doxe koo xam ne ñaari tànk lay doxe wala loo xam ni biiram lay doxe ak loo xam ni ñaari tànk lay doxe ak loo xam ni ñeenti tànk lay doxe loolu moo fi nekk loolu moo fi nekk nga wëlbati ko ni bu dee li nga xam ne ay jamaat lañ koy tuddee boo ne fa minhum man yamshi ala batnihi loo xam ne dafay doxe biir mën nañoo jël lu mel ni gaal yi ak lu mel ni bato yi ñuy dox ci kaw ndox seen biir seenu suuf moom la ñuy teg ñu ne kon loola biir lay doxe wa minhum man yamshi ala rijlayni boobaa mën nañoo jël vélo yeeg jakarta yeeg ya ca aju ñaari tànk la ñuy doxee ñoom wa minhum man yamshi ala arba'in ñu jël oto yaag yu mel noona ñeenti tànk la ñuy doxee mu ne nag mu ba mbëstal ni yaxluqu llahu ma yasha yàllaay sàkk lu ko neex yàlla mooy sàkk lu ko neex inna allaha naka yàlla nag ala kulli shay'in lépp lu mën a doon qadir moo ko dogal kon mel na ni firi nañ ko ñaari yoon waaw firi nañ ko ñaari yoon aaya bi waaye lii mooy ñetteelu yoon bi mooy dañuy wax ne wallahu yàlla xalaxa moo bind kulla dabbatin yàlla bind lépp luy dukkat min maa in cim ndox la ko bind waaye fa minhum am na ci man yamsi kook dafay dox ala batnihi doxe biiram mooy am na koo xam ne moom lu mu lekk képp moo ko yitteel moom defarul ruuxam amul leen lu ko yitteel moom daal lu mu jëf ak lu mu bàyyeeg foo ko seen muy kër-këri moom daal lu mu lekk rek moo ko yitteel tey loolu am na ci nit ñi waaye boo xoolee ci njanaaw yi am na ci yooyu bu ñu xëyee rek fori képp la ñuy def ci seen biir waaw kay amul lenn lu ñuy def lu dul dem rek fori def ci seen biir ñëw waaw tëddaat ba suba ñu xëy aywa fori waat mi ngi noonu kon fa minhum man yamshi ala batnihi loon laame nag ci nit ñi waaye wa minhum am na ci ñoom min man yamshi kook dafay dox ala rijlayni ci ñaari tànk waaw mufassiruna yi nee nañ loola dañ ko suturaal mooy la nekk ca diggante ñaari tànk am na ñoo xam ne maanaam sëy rek moo leen yitteel nu ñuy def ba def ko lu ñu amit ca lay yem mi ngi noonu kon kooku lu mu liggéey rek maanaam dem caaxaane ko moo ko yitteel caaxaane ko joxe ko aywa boo amee la mu bëgg demaat liggéeyiwaat ëllëg ak si biir mu ñëw defaat ko rek mi ngi noonu kooka mooy wa minhum man yamshi ala rijlayni mu ne dellu ni wa minhum man yamshi ala arba'in am na kookit maanaam ñeenti tànkam par exemple ñaari loxoom ak ñaari tànkam looloo ko yitteel ci misaal am na koo xamante ni maanaam jëmm ji moo ko yitteel préparé wul ruuxam dara jéemula lijjanti leen waaye moom daal yëpp ko yitteel moom daal nay solu na am lu mu sol
nay sangu ba set nay lekk di naan di sëy bu amee loolu rek maanaam lu mu am ci loolu lay jeex noonu wa minhum man yamsi ala arba'in ci yàlla yaxluqu est-ce que yàlla moo bind yaxluqu laahu yàlla mooy bind maa yashaa'u lu ko neex yaxluqu maa yashaa'u nag dañu ni ci la lu ëpp ñeenti tànk nekk comme tudd ko léeg-léeg nga gis koo xam ne nga gis daaba joo xam ne dafay am lu ëpp ñeenti tànk lu mel ni jalaal yeeg yu mel noonu nga xam ne dañuy bari tànk waaw danañ lim tànkee sax naan nangami tànk la am waaye loola mi ngi dugg ci yaxluqu llaahu maa yashaa'u yàllaay bind lu ko neex kon boo demoon ba gis borom benn tànkit yàlla tudd ko fii tudd ko ci bi muy lim waaye bam ne yaxluqu llaahu maa yashaa'u boo demee ba gis lu yor benn tànk neel yàlla wax na ko de waaw yaxluqu llaahu maa yashaa'u yàlla mooy bind lu ko neex waaw yaxluqu llaahu maa yashaa'u ñu wax ne boo gisee lu ëpp ñeenti tànk sax nag boo jëloon boo amoon loo mën a dagge tànk ya ba dagg tànk yëpp boo ca bàyyee ñeenti tànk mu dox ndax loolu mooy cosaan waaw bàyyee ko ñeenti tànk rek yoo xam ne côté bu ne danga faa bàyyi ñaar boo ko bàyyee mu dox waaye boo daggee lu manqué boo ca bàyyee lu manqué ñeenti tànk rek bu boobaa dootul dox boo ca bàyyee ñaar du dox boo ca bàyyee ñett du dox mi ngi noonu kon ñeenti tànk ya mooy cosaan ya yaxluqu llaahu maa yashaa'u yàlla dem mooy sàkk lu ko neex inna allaha naka yàlla moom qadir aji dogal la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur ci ñeen fukkeelu aaya ak juróom foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi incha allah ba dellu siwaat yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa ta'ala defal ñu dégg ak topp lépp ci leer mbaaxu yàlla la kàttanam la moom it mu kàttanal ñu ko lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk ma doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci maanaam ci yooyu nun moom in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbokk yi tafsir ba mi ngi noonu yàlla ngay continuer lam doon wax ñu ngi ci suratu nuur ci ñeen fukkeelu aaya bi yàlla nee na aw ka dulumaatin wala man nga misaal ni kooku weddi yàlla dafa mel ni ku nekk ci ay lëndëm fii baxrin ci géej lu jiin gu lëgg boog dafa xóot yaxshaahu nga xam ne dafa ko muur mawjun vague muy duusu géej gade min fawqi nga xam ne nekk na ca kaw vague booba mawjun beneen vague min fawqi itam nekk ca vague booba saxaabun niir nga xam ne zulumaatun lëndëm yooyu ba'duha lenn la fawqa ba'din ma ca kaw lenn la nga xam ne ka ne ca gaal ga isa axraja yadahu bu génnee loxoom di ko xool lam yakad yaraaha xaw koo gis wa man lam yaj'alillahu lahu nuuran ku yàlla deful ci moom ak leer fama lahu min nuurin moo fan lay jëlee leer alam tara yàlla ne xanaa gisu xam ni anna allaha naka yàlla yusabbihu dana sabbal ko yusabbihu dana sabbal yàlla dana sabbal lahu ñeel ko man fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan si wal ardi ak suuf si wa tayru ak njanaaw yi saafaati ñi nga xam ne dañuy sàppe ca kaw kullun képp kenn ci nga ñi ma tudd xada alima xam na salaatahu julleem wa tasbihahu ak sabaam wallahu yàlla alimun aji xam la moom bima yafaaluun ci lépp lu ngeen di def walillahi yàlla moom mulku samawaati moomeeluk asamaan wal ardi ak suuf si wa ilallahi te ci yàlla almasiru la mujjuwaay ba wala ne xam wal masiru mujjuwaay ba ilallahi jëm na ci yàlla alam tara xanaa gisu xam yow Muhammad ne anna allaha naka yàlla yus ji mooy màng saxaaban niir su ma yàllifu gannaaw ba mu tàppe maanaam mu boole baynahu diggante niir wa ak weneen niir su ma yaj'aluhu gannaaw ba mu def ko rukaaman ñu rankaloo fataral wadxa nga daa gis taw ba yaxruju muy génn min xilaalihi ca biir niir ya nga seen diggante lay génne wa yunazzilu yàlla daa di wàccee mina samaay ci asamaan si min jibaalin ci ay doj fiihaa ca taw boobu min baradin laala moom mbala muy laala moom nuage la muy li ñuy tuddee yuur bu ko defee fa yusibu bihi yàlla daat cay jot man yashaa ku ko neex mu lor ko ca wa yasrifuhu mu daal di soppi loraange ja nag am man yashaa ci ku ko neex yakaadu sana barqihi yakaadu xaw tuut sana barqihi leeru melxatam ga yasabu di deme bil absaari ci ay gis mu muur say bët yuxallibullahu yàlla mooy soppi
allayla guddi wan nahaara ak bëccëg inna fi dhalika naka nekk na ci loolu la ibratan ak waar li ulil absar ñeel borom gis-gis yi wallahu yàlla xalaqa yàlla moo bind kulla dabbatin moo bind daaba yëpp lépp luy dukkat min ma in cim ndox la ko bind fa minhum am na ci ñooñu yàlla bind man yamshi kok dafay dox ala batnihi ci biiram wa minhum ba tey am na ci ñoom man yamshi koo xam ne dafay dox ala rijlayni doxe ñaari tànk wa minhum am na ca man yamshi kuy dox ala arba'in ci ñeenti tànk yaxluqullahu yàlla mooy sàkk mooy bind maa yashaa'u lu ko neex inna allaha naka yàlla nag qadirun aji dogal la aji am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon mbokk yi ñu ngi ci suuratu nuur ñeen fukkeelu aaya ak juróom yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu